lu tolloog fukki maas gannaaw ba Aadama bàkkaare yàlla def taxaw seetlu bu naqari ci xol ci njaboot gi soqi ko ci Aadama. mbonuk nit màgg na lool ci biir àddina te fu mu mën a tollu lu bon rekk lay xënte ci xolam. waaye amoon na geneen njaboot gu wóolu woon yàlla ci kaw suuf wante fekk na aji sax ji xool nooyin bëti yërmande. noonu yàlla ne nooyin dogal naa ne dinaa boole faat mbooleem borom bakkan ndaxte ayu nit dajal na kaw suuf. dinaa leen boole ak li ci àddina faagaagal. yow nag wutal dénku sippar yattal ci sa bopp gaal gu mag nga sàkk ci ay néeg te diw ko koltaar biir ak biti na nga koy defare mooy nii. gaal ga ñetti étage la waroon a am guddaay ba tolloog benn terrain football ak genn wàll rëy ba mën a def benn peer ci rabu àll yi ci àddina yépp ak juróom-ñaari peer ci mala yi sarax ngir bàkkaar. gaal ga amoon na benn bunt bu rëy lu mat benn xarnu nooyin di tabax gaal ga ànd ci ak soxnaam ak ñetti doomam ak seen ñetti soxna. bi ñuy defar gaal ga nooyin boole ko ak di artu waa àddina ci àtte bi ñëw nit ña di ko ñaawal. gaal ga mujj na sotti njabootu nooyin sàkku lépp lu ñu doon soxla fat ca gaal ga. yàlla indi bàyyi ma yiy raam yiy watatu gunóor yi ak njanaaw yi. ndaw ceetaan bi ñuy dugg ñoom ñépp lu ci nekk ak béréb ba ñu ko jagleel ca biir gaal ga. nooyin ak njabootam it dugg ca gaal ga. ndax amoon na keneen ku dugg làqu ca gaal ga? amul. kon yàlla daldi tëj ràpp bunt ba. noonu mu tàmbali xiin melax mi leeral asamaan te dënu yi takkarnaase. bëti ndox yee ne jaay jóge xóotay géej bunti ndoxi asamaan ni kulbet mu ne yureet taw bi sottiku ci suuf diirub 40 guddi ak 40 bëccëg. mu doon musiba mi gën a rëy ba àddina sosoog tey. bu moyee juróom-ñetti nit ña làqu woon ca gaal ga doomu aadama yépp a sànku ca mbëndam. niti jamono jooja ak seen dëgër bopp ak seen ngëmadi xamoon nañu dëgg gi waaye booba fekk na jëf wees. ba tey ji ñu ngi gis ay fossile yuy firndeel ne mbënd moomu lu am la woon. ci ndànd foy-foyu Saara ba ca tund wi gën a kawe wi di Himalaya dees fa mën a sulli ay fossile. li yàlla di muñ lépp bés dina ñëw mu àtte bàkkaar ci kaw yiwam waaye itam ci kaw njubteem. lan moo dal nooyin ak njabootam ak bàyyi ma ya nekkoon ca gaal ga? ndax muccoon nañu ci àtteb yàlla boobule? ci biir loolu yàlla xalaat na nooyin ak li mu nekkal ci gaal gi di rabi àll yi ak jur gi. yàlla daldi yebal ngelaw mu wol kaw suuf ba ndox yi wàcc te gaal gu rëy ga mujj a teer ca tund ñuy wax Ararat fi ñuy wax tey ji Turki. nooyin yónni am petax ngir mu wëri ba xam dina am fu mu dal. bi picc ma jëkkee dem dafa gaaw a dellusi. ñaareel bi yoon ba muy dellusi mu ŋànk xobu oliw. ca ñetteelu yoon ba nag picc ma dellusiwul. dafa amoon fu mu dëkk. nooyin daldi xam noonu ne waxtu génn gaal ga jot na. atum lëmm jàlloon na diggante boobaak ba taw ba tàmbalee. ndax xam nga li nooyin jëkk a def bi ñu génnee gaal ga? nooyin defar ab saraxelekaay jagle ko borom bi. mu tànn benn ci xeet wu nekk ci malayaak picc yu sell yi te def ko sarax suy lakk ba jeex. xetu sarax ba xeeñ lu neex borom bi te indi jàmm fa yàlla. njubte ak mbaaxuk yàlla soppeekuwul woon. bàkkaar dee rekk ko mënoon a fay. looloo taxoon
nooyin tuur deretu mala yu tooñul te lakk leen ca kaw saraxele kaay ba doxoon diggante suuf ak asamaan, diggante yàlla ak nit. sarax yu ni mel dañu doon yëgle almasi bi amul sikk, ki nara fay dëgg-dëgg baakaar yi. noonu yàlla barkeel nooyin ak i doomam ne leen, giir leen te bare ba fees àddina. borom bi fas na itam kóllëre ak àddina. def naa sama xon ci niir yi muy màndargaal kóllëre gi dox sama diggante ak àddina. su ko defee ndox dootul sabab mbëndum ndox muy faagaagal lépp luy dund. ngir màndargaal kóllëreem yàlla feeñal ak xon ci kaw asamaan. yàlla dige ne dootul alak àddina jaare ko ci mbëndum ndox. xon gi moo nuy fàttali loolu. yàlla lu mu dige def ko, muy lu jëm ci yarnu wala aarnu. yàlla dafay sàmm ay digam ba faw ba faw. li yàlla mayoon doomu aadama pexem tàmbaliwaat terewul ci diir bu yàggul dara ñu dooraat di moy yàlla, dëddu ko, di topp seen yoonu bopp. ci misaal, yàlla dafa santoon nit ñi ñu tasaaroo ci kaw suuf sépp giir te daj suuf. waaye ñoom lan lañu def? mbind mi wax nanu ko. booba jamono ñépp bokkoon wenn làkk. bi ñuy jóge penku ñu gis xur wu yaatu ca Mésopotamie fi ñuy wax tey ji Irak, ñu daldi fa sanc. ba mu ko defee ñu waxante ci seen biir ne ayca ñu defar ay mool yu ñu lakk ba mu ñor cib taal. noonu ñu def mool ya doji tabax taqalee ko koltaar. ñu daldi ne ayca ñu tabax ab dëkk bu taax ma bëtt asamaan, kon dinañu am aw woy te duñu tasaaroo ci kaw suuf. ñoom nag wutuñu woon màggal turu borom bi, xanaa di wut ñu màggal leen ñoom ci seen bopp. mel ni seytaane ñu seetaan rëy ak fippu tànc leen. bi ñuy fexee tabax taax mu kawe ba àgg asamaan, dañu doon samandaay niti diiney tey ji yaakaar ne mën nañu àggale seen bopp asamaan ci kaw seen jëfi bopp. ni Kayin amoon nañu diine, waaye faale wuñu woon pexe may yàlla tëraloon ngir nit jot ci njéggalam ga ak njubteem. wóoluwuñu woon yàlla ak pexeem ma. moo tax borom bi ne ayca nu wàcc safaan seen làkk ba dootuñu déggoo. ba loolu amee, aji sax ji jële leen foofa tasaare leen ci kaw suuf sépp. ñu yemale fa dëkk ba ñu doon tabax. looloo tax ñu tudde dëkk ba Babel, mu firi safaan, ndax foofa la aji sax ji safaane làkku àddina sépp mu jaxasoo te fala leen tasaaree ci kaw suuf sépp. yàlla dakkaloon na seen pexe moomu ca la mu mayoon njaboot gu nekk walla waaso wu nekk ñuy làkk lu wuuteeg ña ca des. noonu amuñu woon meneen pexe mu dul jóge Babel daldi tasaaroo ci biir àddina na leen ko yàlla sante woon. àggale wuñu woon tabaxum taax ma, waaye yàlla moom matal na pexeem yamum nasoon.